bi plutôt. waaye tam tës bi. maam Diarra Fane bu defee ay jéego moom dina sotti. si xale bu jigéen la bu am 14 ans alaaji. fukki at ak ñeent. fukki at ak ñeent. alaaji xale bu jigéen bi dañ ko yóbbu ci benn kër ngir mu liggéey fa. di def li Mame Mbaye di wooyu mii na daan doole. moom la doon def merci. allahu nuuru samaawaati wal ard. boroom kër gi soxna sa muy liggéeyal ne ko suba dama am formation damay teel a dem. caabi ji dina am fu ma ko bàyyi yow boo ñëwee rek jëlal caabi ji nga dem def sa liggéey. waaw xale bi ñëw tijji porte bi xam naa da ko fàtte delloo alaaji. yéeg commencé nekk ci nekki di defar. waaw. alaaji nag fa la ko benn waay joo xam ne waa ji nag du Mame Mbaye du Fofana waa ji xaw ma ko mu. alaaji waay ji ñëw fekk xale bi xam naa dafa sëggoon di bale. alaaji waa ji wàcce tubayu xale bi. waaw xanaa xale bi def na na tëb kay. alaaji waa ji wàcce tubayu xale bi. waaw dégg naa loolu kay. bi mu wàccee tubayu xale bi ndekete am na koo xam ne dafa waroon xëy ci kër gi fóot si ma wujjam. waaw. bi ñu fëggee ba sonn kenn ubbiwul fëgg gi moo metti waa ji ci la déggee fëgg bi. yaa ngi dégg. xam nga su ma tubayu xale ba pare dégg fëgg gi ñuy fëgg ci suuf. waa ji yeggaliwul la muy def de. mais non attends bi mu summee tubay xale bi lan la def. daa egg xale dafa summi tubay xale bi pour egg ci xale bi. waaw far ñee fëgg ci suuf. waaw. pour xale bi ubbil leen naan ko ami ubbil. waaw. waa ji xam ne am na ñu ñëw ci kër gi. waaw. laaji waa ji violé wul xale bi de. mu def. dafa jël paakaam bu rëy rëy. waaw. jam ko fii ci droite xale bi. loolu. ba mu dugg ba sës alaaji. mujj koo violé. violé wu ko d'après li mbokkam yi wax ne loolu la gynéco bi wax yeggul ci kawam. mais lu tax mu koy jam. alaaji dafa ñëwoon pour violer ko. surtout loolu moo lay wan nag ne identité loolu da lay wan plus si identité waa ji. yaa ngi dégg. loolu nag enquêteurs yi ma gën a xam nañ fi may waxee. alaaji ñooñu bu ñu wiiree ci porte derrière bi. tase ak benn xale bu góor boo xam ne daal. mi ngi sol comme ñoom Mame Mbaye nii ñuy soloo rek. près du corps bu serré. def capuchon. def genre kabam. génn ci kër gi nee na xoolante nañ ci bët. mu génn dem ñoom ñu dugg. biñ duggee woo xale bi woo xale bi faalewu leen. mais nee nañ ba nu duggee ci néeg bi gis xale bi position ba ko waa ji bàyyi woon. de position boobu dañu. position boobu nag bëgguma ci egg mais dañu. ñoom ñoo jàpp xale bi tëral. woote sapeur ak police. dañ leen di tegal première partie maanaam ni viol bi amee. violé nañ ba maanaam viol bi ni mu naroon amee te amul. ak jam bi ñëw. mais alaaji tës bi dafa am suite de. mais xale bi deewul. ndax xale bi dañ ko yóbbu réanimation alaaji. opéré nañ ko opération bi nekk succès. ba mu nekk ci réanimation ba. ci deuxième partie bi nag foofu la ñuy ñëw. gaañu na. ca biir hôpital ba réanimation ba deuxième partie ba fa la ñuy ñëw alaaji. la fa xew. ñu déglu première partie bi. ndax mën ngaa ñëw ci li fi xew. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ Xaadim maa ngi lay ziar bu baax a baax gi ñu ngi lay ziar di ziar sa mbokki naataangoo yi ne ci liggéey bi yëpp te ne ñaan yàlla defal leen jàmm dolli leen sutura dolli leen barke. ñëw léegi ci li fi xew. waaw li fi xew nag moom wax dëgg yàlla lu jële ñëpp kaw la lu kenn xaarutoon la ndax li fi xew de mi ngi fi xew àllarba ci waxtu 9h ci suuf. waaw fii ci kër gi la xewee. mooy lan. maanaam ab xale bu jigéen buñ fi joxe woon mu ne ci biir kër gi ñu koy Ami Jóob am fukki at ak ñeent la ab sàmba booy ginnaaw fekk ko ci kër gi bëgg koo sàkku ba jot a jël paaka jam ko ci wetu ndeyjooram ba paaka bi dugg ba ponk bi sës ci yaram bi. yàlla nag moo ci yemale nit ñu baax ñu daaw secourir ko woo police ñëw taxaw ñu woo sapeur pompier mu ñëw taxaw bi sapeur pompier ñooy évacuer ko à l'hôpital ñu dugal ko bloc opératoire. yàlla nag def na opération bi réussir na ba xale bi mi ngi réanimation. ñuy sàkku ko mën a ñaanal nga ñaanal ko ndax xale bi mi ngi tudd Ami Diop. léegi foofu noonu moom bi fi kooku ñëwoon bëggoon ko sàkku xanaa kenn nekkul woon ci kër gi. waaw parce que patronam dafa xëy am séminaire bu muy animé fële à Diourbel bi mu xëyee mu dem teel na dem bi muy dem woon wax na ko laa fay ne ko soo xëy see nga jël caabi bi maa ngi ko teg ci kaw baaj bi dinaa la ko fa dencal. mooy ki muy liggéeyal. mooy ki muy liggéeyal. xale bi nag bi mu xëy see jël na caabi bi tijji bâtiment bi dugg si biir
xam naa peut-être nag bi mu duggee dafa fàttee fermé ginnaaw parce que porte bi mu duggee bi Samba Boy bi duggee mooy porte bi ci suuf xam naa dafa dugg rek tijji yéeg ci kaw maanaam bi mu yéegee ci kaw di defar étage la ci suuf la ak ci kaw mi xale bi ci kaw la nekkoon bi muy defar moom dugg na xale bi dugg na ci néeg bi bi mu dugg see rek dafa xëy si di defar néeg tantam ak néeg maamam bi muy defar néeg bi ci lu mu wax li mu expliqué ki fi jëkk mu xam ne ki fi jëkk mooy la lingère nga xam ne dafa waroon fóot si jour boobu loolu sax mooy ñu suma sauvé xale bi parce que dafa am keneen ku fi ñu ko waroon fóot si ci kër gi waaw moom ki mu ñëwee lingère bi di fóot si doomu bàjjanam la doomu bàjjanu xale bi ñu agressé xale bi dafiy liggéey xale bi day liggéey dañ ko fay joxoon wala dafi doon fanaan di fi yendu wala non dafiy yendu bu ngoonee mu ñibbi seen kër maanaam kantaa nag ki fi jëkk mooy doomi bàjjanam ko boo xam ne moom mooy la lingère mooy fóot si ci kër gi moom moo fi jëkk sur les faits te bi mu ñëwee dafa ñëw taxaw si suuf bon fëgg kër gi souvent porte entrée bi ci mbedd bi kenn du ko tëj mais porte couloir bi la ñuy tëj moom bi mu ñëwee fekk ñu crochet porte couloir bi dafa fëgg porte mbedd bi dafa fëgg ba sonn mi ngi ànd ak beneen wujjam moom kii lingère bi parce que ñoom ñaar la ñuy doon bu ñuy fóot si bi mu ñëwee dafa fëgg ci suuf ba sonn kenn ubbilu ko mu woo patron bi nekk Diourbel ne ko man de fëgg naa ba sonn ami ubbiwul ndax ami est-ce que daa dem marché wala dara mun na ko déedéet ami ngi ci biir kër gi xam naa ne boo moytu daa xëy si tëdd sonn tëdd rek waaye boo moytu boo fëggee dina la dégg ne laa daam léegi la patronne ne lingère bi maa ngi lay dugalal xaalisu saabu bi nga jëli ko ci mu daal di transféré lingère bi xaalis bi lingère bi fëggee porte bii la doon fëggee pour jox ko xale bi non xaalis bi pour lingère bi la moo ciy jënd saabu ak yi muy soxla pour fóot du dëgg porte bii la doon fëggee porte bi si mbedd mu ndaw bi bon bi muy fëgg ba sonn affaire bi dugg message bi bon pour mu jëli ko taliba lay dem mu jaar ni kër gi dafa am ñaari porte beneen porte bi mu ubbee ko si 30 bi boobu fëgg na ko tam bi mu ñëwee mais ñaari yëpp lañ crochet ci biir bi mu demee di boobu waa ji mi ngi ci biir kër gi xale bi xam naa diiku bi mu déggee ñuy fëgg xam naa ci la planté paaka bi ci flanc droit bu xale bi xam nga parce que xale bi xale la bon bi lingère bi di dem di jëli xaalis bi pour jënd ci saabu bi muy dox ci couloir bi nga xam ne mooy jëm ci angle bi dafa dégg bunt bu tijjeeku buntu fer moom elle a avoué que ne dégg na buntu fer bu tijjeeku mu tourné ki mu àndal dafa mel ni buntu bee ami tijji na ko léegi mu dox di wëri buntu bee mu croisé un jeune homme bu sol benn capuchon bu weex jël mbaxana mi def ko nii ci boppam sol benn tuba yi xale yi du sax xaw ma pain wala tudd je ne sais pas bu cendré mais moom amul benn pressentiment que ni kii nangam mais xam na ne ni muy dox fi wutul kon kii ci kër gi lay war a génne bon kooku daf ko xool daaw ko fi gis parce que kër gi bon du kër gu ñëpp di dugg fii nii du kër gi ñëpp di ñàkk waaw bon bi mu xoolantee ak moom waa ji xool na ko moom la lingère bi xool na waa ji après lingère bi def demi tour daal di gaawantu daal di ubbi buntu bi ne morom bi ne ki mu àndal fii de ubbeeku na sax far xam def ami ubbi na ko ba tey mi ngi jàpp ne ami la moom mu duggee nii te daaw lingère wax ko ci olof mooy lan mooy fóotkat ki kay fóotal bi mu ñëwee mu tijjee nii fii mu tijjee du jaarukaay fii rek la ñaan jaar bi fii tijjee ko mu jaar nii wër bâtiment bi moom fóotkat bi mu ñëwee mu yéeg bi mu éegee ci kaw fekk xale bi dans une position boo xam ne kenn mënu ko wax slip bi mi ngi wàcc ba ci genou bi slip bu xale bi mi ngi wàcc ba ci genou bi si amee dëgg mu xool ko bi mu yóoxoo moo alerté quartier bi population bi ñëpp ñëw bi ñu alerté noonu am ñaar ñu ñëw parce que position bi xale bi defoon bu ñu ko ci bàyyi mën na dee. ci kaw laal bi la ko fekk wala. non ci coin diggante laal bi ak armoire bi. foofu la ko bëggoon a tëddee. waaw donc maam kattan ci teggin da koo sëggal. yàlla baal bi ñu defee loolu lingère bi yóoxu alerté habitants yi ñu ñëw bi ñu ñëwee wëlbati xale bi mais paaka bi mi ngi planté ci côté flanc droite bi. muy paaka bu mag. fii ci côté droite la ko jàpp. noonu sama sœur bi di ma oo mënu ma jot. mu alerté nit ne ko demal ma directement ci moom kooku ñëw un certain monsieur Sène ñëw na ma am na lu xew sa kër sa ma ne ko lan la mu ne ma nee na ami la ñu rey ma ne ko ami man ami dafa nekk man ko noonu mënul nekk ci laa daw kooku sax dama xaaruma ko dama daw mu topp sama ginnaaw bi ma ñëwee fekk ful bu bari fii ñu naan kenn du dugg ma ñëw ubbi ma ñëw fii laa jëkke parce que fii la ñu am tàmmee duggee muy laal bunt bi ñu crochet ko ma wër ci 30 bi fekk ful bu bari fii ci mbedd bi ma taaxale seen biir ba dugg ñu ne non nee nañ bu kenn du dugg ma pousse bunt bi dugg bi ma duggee yàlla dogal na fekk na say agent de police mais dama dugg rek fekk la lingère fii mu yuuxu muy fóotkat bi mooy fóotkat bi muy jooy ma yëkkati ko dëj ko ne ko qu'est-ce qu'il y a mu ne ma ay sëñ bi te boobu ba léegi gisoo xale bi non wala gis nga ko boobu de vue ci avant ñu koy génne kër gi waaw man non bi nga ñëwee bi nga duggee ci kër gi non boobu gisaguma ko boobu maa ngi yem si suuf foofu laa fekki yuuxu ma yëkkati ko ne ko lan la
parce que moom ci moom laa jëkkee mu ne ma ami dee na man ko ami lu ko rey mu ne ma sëñ bi paaka lañ ko jam man ana mi mu ngi ci kaw ma daw bu ma dawee bàyyi ko bi laa yéeg gis ami ci néeg bi fekk agent police taxaw ma xool ko xam naa ne deewul pour ma wàccee calmer ñii pour yuuxu yi ma daw ne ko dalal ami deewul. yow bi nga xoolee xale bi loo yëg ak noo ko gisee. bon man sama àdduna dafa tukki dafa mel ni sama doom laa tiim ñu def ko jëf ju bon ji man sama bopp laa sama àdduna moo tukki parce que damaa xaaru jëf ju bon ji ci dëkk bi. xale bi wax naa yow foofu li ko waa ji doon wax. non waxul wax na ak tante ak la lingère. muy fóotkat moom waaw moom ak kii wax na ak ñoom. mais fóotkat bi waxaatu la ci dara. fóotkat bi chaque jour ñooy nekk fii lay yendu. lu mu la wax foofu lu ko waa ji wax. daf ko ne dimbali leen bopp yóbbu ma hôpital loolu jëkk wax ak moom ngeen faj ma ngir yàlla dimbali leen moom xale bi loolu léegi waa ji nga xam moom mooy Samba Alaar bi waaw comme ni nga ko wax moom lu mu wax foofu xale bi wala non daf ko wax ne ko bi mu ko jàpp bi mu laa expliqué fee bi mu yéegee fekk ko ci néeg da ko fekk ci néeg bee mu jàpp loxoom indi ko ci néeg bi vide armoire bi tuur yére ci suuf armoire bii ngay gis mooy woyu bi Samba boy bi vide armoire bi tuur ko ci suuf jàpp nii loxo xale bi nii bi mu vidé xam naa du amul doon fouiller quelque chose comme ça mu bàyyi yëre yëpp si suuf mu delloo xale bi si néeg bi ne ko danaa la tëddee rey la automatiquement la fille tontu ko nekk dimbali ma boo ma tëddee bu ma rey xam naa nag en l'instant boobu nag ci la lingère bi ñëw fëgg bi moo ko jaxase kon xanaa dafa jaar ci beneen porte bële la jaar porte bi ku miinul fii maanaam ku n'importe qui porte bi du tijjeeku fii mooy entrée fi nga jaar amuloon ay xale yu góor yu fi daan fréquenté am na ñuy toog fii ci pied bi de temps en temps mais du ñu xam da ngay génn fekk ñett toog fii 2 fois nga génn ñëw fekk fi ñaar des fois nga génn fekk fi benn ci pied bi man du ma nit ku ñaaw njott ci ñaawtif ndax li tax mooy dama jàpp ne daal man nit maanaam am na loo xam ne daal man jëpp ma ne nit dina ko dox ci dëkk bu tedd bi xalam di ci dem man li ma fiy dégg lépp dama ko daan dégg c'est la première fois ma assisté lu mel nii ci dëkk bi. léegi bi ngeen pare ba nga gisee xale bi kan ma woo sapeur ak police. c'est la police bon ki woo sapeur mooy Cheikh mu dëkk ci kër gi. waaw ki dëkk ci kër gi suñu dëkkandoo bi moo woo la police. moo dem ba foofu. woowu leen sax dafa dem ba foofu ci police bi. ànd ak ay agent ñëw ci kër gi. agent yooyu ñoo woo sapeur. sapeur yéex na ñëw wala yéex trop man maa mujjee bi ma ñëwee man defar naa ci kër gi 45 minutes. yoo xam ni ñëwuñu. maa jël sama sapeur yi ñëwuñu. maa jëlaat sama téléphone oote. bi ma ootee am na sama beneen sœur bu fi nekkoon. moo ngi yuuxu di wax ci kaw. sapeur bi dama sëñ bi na soxna si déglu mu ñu wax ma ak yow. man ko non dama lay wax cas bi dafa urgence sëñ bi. léegi xale booba. boobu mi ngi tëdd si néeg. deret bi boobu. bon boobu paaka bi génnul parce que paaka bi su génnoon mën na am hémorragie dee mais paaka bi dafa planté ci biir bi deret ji pargul bon. ma ne ko chef ma ne ko je m'excuse du dérangement mais dama lay ñaan dara kii cas bu critique la xale bi question de vie ou de mort la dañoo bëgg ngeen wax ñu leer sinon ñu teet une solution mu ne mën na agent yi dañoo demoon ci benn accident mais ñi ngi ñëw léegi yow génnal ci mbedd bi nga dajeeg ñoom automatiquement sama sœur boobu doon wax mu yuuxu nga dajeeg ñan sapeur yi man maa génnaat dem si 30 mètres bi pour indiquer leen kër gi ñu daje ak man maa leen indi ba si kër gi ñu gaare ci porte bi ñu yéeg ci kaw ñaar wàccaat dem jël kii bi seen kii bi ñu koy tëral door yéegaat ñu yor benn document xam naa pour rapport ñu ñooy jël xale bi tëral ko dugal ko ci ambulance bi man ma dugg taxi man ak sama ku ma woosi woon sama kër ak jigéen jooju ñu fekkante hôpital bi ñu ñëwee fekk ñu dugal xale bi bloc. waaw dañuy gis ñoo xam dañuy wax ne xale bi dañ ko tëddee àgg nañ ci kawam ba pare faatu ndax loolu am na wala am. man mënuma seede ni lii gynécologue bi wax mooy tëddewut eggul ci moom mais tentative bi moom c'est sûr parce que xale bi bi ñu koy fekk siliba mi ngi ci óomam mais tëdd moom nekkul kenn tëddew ko mais gynécologue bi li mu wax lañ gën a mën a certifier ni mooy dëgg parce que moom mi ko xool bu nee tëddew ñu ko kenn tëddew ko waaw kon tëdd bi ñu waxuñu ko mais tentative bi moom am na parce que bu ko li tax mu sumi tubéy xale bi ba mu nekk ci jeune kon pas-pasam moo doon egg ci moom waaye na xëy na yàlla moo ko doon. ana xale bi fi mu ne actuellement mi ngi réanimation. mi ngi ci jàmm ñu ngi sant yàlla di sàkku daal ku nekk ku ko mën a ñaanal nga ñaanal ko ngir jëmmi yàlla suñu borom ndax ñaan rek lañ ci yaakaar mënu gëlal yenn coow wax yi ñuy dégg ñun ñaan rek lañ ci sax ngeen dégg di ngeen dégg na dee na parce que bari na ñu koy bind ci presse bi bari na ñu koy wax ci réseaux sociaux yi te ñu koy wax ñëpp ku ci ñëw fii ba am information yu leer comme nii nga def amul am kenn ku dugg fii ci kër gi laaj ñu benn information bu ñu jox la ji fàttali ni Canal Plus moo leen may seen émission tës ngeen gaaw nag profité ci promotion bi ndax décembre la te décembre xam ngeen leen mu jeex tey le 27 5000 francs ngeen am seen décodeur ñu may leen antenne may leen installation may leen tout canal 15 jours maanaam 15 jours canal yëpp
lépp loo xam ne chaîne la nekk ci biir canal da ngeen koy seetaan ñu may leen tamit la nga xam ne moom moo di antenne bi daal di leen di may installation bi dem leen ci point canal yi ngeen mën a am seen abonnement canal plus 5000 francs kese gaaw leen nag décembre léegi mu jeex te promo bi promo décembre la donc moo leen may seen émission Teuss canal plus alaaji xam ngeen ba fii waa ji di daaneel ak ñun nee nañu ñaanal leen xale bi ma nga réanimation parce que opéré nañ ko ak succès xale bi woon mi ngi woon nag ci état boo xam ni xawoon na critique mais amoon nañ ci espoir malheureusement alaaji xale bi am 14 ans dafa mujj faatu malheureusement xale bi gannaaw jam bi ak opération bi yépp faatu na. kon ñoom amuñu woon information boobu. moment bi ñuy enregistré Teuss bi xale bi faatuwul mais naka lañ enregistré Teuss bi ba dellu Xaadim dafa dellu tuuti rek waa ji woo ko ni ko hôpital bi woo nañ ma. nee na finalement xale bi jigéen bi faatu. dafa noppalu dafa metti. Ami Diop la tuddoon 14 ans la am doon liggéey ngir dimbali ndeyam. ab samba booy boo xam ne duma ko wooyee Fafana duma ko wooyee kenn dugg ci buntu ginnaaw ba mais je pense que enquêteurs yi bu ñu dégloo Teuss bi bu baax daañu xam ni kat waa ji daañ ci am ay piste de ci yére yi nu tuur ci lu tax violé wu ko terewul jam na ko ci lu tax violé wu ko terewul jam na ko lu tax jam bu metti boobu nga xam ne sabab gi moo doon mu faatu trafic bu ñëwul ñu dem pub ñëwaat ci deuxième partie bi allo yal na xel dee allo